bismillahi rrahmani rrahim kono bu delusi rek ci tomb yi baray dafa wax ne li nga xamantene moy yoonu murid du lenn ludul doon ab xaat ci diine daldi jang aya fataqattahu amrahum baynahum zubara kullu hisbin bima ladayhim farihun del wax ne innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a las minhum fi shay inma amruhum ila allah suma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun ci suratul an'am alquranul karim ku koy firi da ngay delu ci tafsiru rasikhina yi ñi nga xamne ño firi alquran nga fire ko nañ ko fire suno deme ci tafsirul jalalin dafa wax ne farraqu dinahum bi ikhtilafihim fihi fa akhadhu ba'dahu wa taraku ba'da mune ñi nga xamne ño takale sen diine mom jalalin dafa wax ne dañu jël lenn diine la ci res ñu bañ ko jël non la ko tekke dan ne wakanu shi'an firaqan fi dhalika wakanu shi'an joju te moy ñu doon ay kurel nim ko firé mom jalalini dafa wax ne ñu doon ay kurel ci tekkaliko giñ tekkaliko sen dine mana ñi jël li bayile ñe jël le bayili te wa fi qira'a mu dal ci dol ne amna sax ci wu jangene dan ne faraqu dinahum la alladhi umiru bi wa humul yahud wa nasara dañu dané mom dafa jang dané amna ño xamné dañuy jang innal ladina faraqu dinahum naka ñi nga xamné ño takalé ko ak seen diina wa kanu shi'a last minhum fi shay ñoñe sekko ak ñom dara dono ca dara faraqu la wax mom néna amna ño ko koy jangé dané ñoy yahudi ak nasarani aya bi ci ñi la wacc mu bëgg ko jël diko tekke ño xamne lepp diine lañu japp amul lenn luñu bayyi ci diine mu yoonu murid legi ñu dem ci tafsiru tabari qala abu ja'far ikhtalafa alqurra'u fi qira'ati qawlihi farraqu farwiya an ali ibn abi talib karramallahu wajha ma hadathana ibn waqi' qala hadathana abi an sufyan an abi ishaq عن أبي إسحاق بن الدينار أن علي رضي الله عنه قرأ إن الذين فارقوا دينهم سوري ما تفسير التبري دفع هنا أبو جعفر نانا برام جانج كاري ووتا نانتي جانجينو آي بي تموي باتو فارقوا دان نسالوف نانتي علي بن أبي طالب دان ن كنيا ابن وكيه نانا نو بايم نانا كموي وكيه ديري نتي سفيان مجلتي أبي إسحاق بن الدينار mone sayyidna ali karamallahu wajhahu jangana ne innal ladina faraqu dinahum naka ñinga xamne ñoo tekkaliko ak seen diine mone ñi de ñu ngi ci biir diine ana nan lañ tekkaliko ak diine ak num leen ci mëna dégg dan ne wa kana aliyan dhahaba bi qawlihi faraqu dinahum kharaju fartadu anhu min al mufaraqa dan ne dafa melni ali de nim jappé ay baat bi moy ñinga xamne ñoo tekkaliko ak seen diine genn ci murtad dari jël ne baat bobu minal mufaraxa ci liko jëlé té moy ak tékkaliko yalla ñu yalla musal ci loolu dan ne waqara dhalika abdullah ibn mas'ud mom tabari moy wax de neena abdullah ibn mas'ud tam loolu la jang kama hadathana ibn waqi' qala hadathana yahya ibn rafi' an zuhayr qala hadathana abu ishaq anna abdullah kana yaqra'uha farraqu dinahum wa ala hadhihi alqira'a ani abdullah qara al-qurra'ul madina وعلى هذه القراءة أعني عبد الله قراءة المدينة والبصرة وعامة قراءة الكوفيين وكان عبد الله تأول بقراءته ذلك أن دين الله واحد وهو دين إبراهيم الحنيفة المسلمة ففرق ذلك اليهود والنصارى فتهود قوم وتنصر آخر فجعلوه شيعا متفرقا دفا واخني أبو جعفر مانام Abdullah ibn Mas'ud lol la don jang dal ne ni nga xamne non la ko ibn Waqih waxe dafa wax ne Yahya neena ñu jele ci Abi Rafi mu jele ci Zuhair mu ne Abu Ishaq neena Abdullah de mom lim don jang moy farraqu dinahum te noni jangin wowo neena ahlul madina mom lañ don jang ak Basra ñom farraqu lañ don jang kon Sayyidna Ali mo lañ jang farraqu kufi yone itam lol lañ don jang moy farraqu dal ne Abdullah de mom dafa tawile ci jangin wowo
dan ne kon dinullahi wahid dine yalla ji jenn la te moy dine ibrahima dan ne kon yahudi ci bopam ci lolu lañu tekkaliko ak nasarani yahudi dem jappi ak yahud nasarani jappi ak nasaran ñu doon ay shiah mutafarriqa nga gis ne ba legi ñom ci yahudi ak nasarani ak ku bayyi dine lañ ko tekke mom mu bëgg ko jël tekke ko xamanteni bi dafa nekk ci biir dine ji jël yoon wo xamne da ci jaar ngir defar ab xolam mu bëkko indé doon ab xaj ci diiné nga xamne ñaar yi sékkuñu dara xaméwul ba légui diiné l'islam ak lan mo taxa juk manam tasawuf tasawuf mujahade la muy xex ak sa bakan jaar ci yoon wo xamantene kem tawat ji nga yor mo la may nga jaar ci yoon ki nga xamne ngestal moy tawatam koku buy xex ak bakanam bobu koku du wor ak nafile bokku tak ki nga xamne tayel wala nay moy tawatam kokou joxe lañ koy deflo wala ñu diko nafilo lo bu rek tayel ak ko xamanteni bi bëgg lek moy tawatam kokou dañ koy worlo yoon yi nak lay jël mom yoon wi nga xamne day lacc fi nga dekké bi abil li nga xamantene mo fi not ci ay xéet tawat da bokku tak ya nga xamne soufu yo ba nek iraq mom lay jëfëndiko ngir ne bi am bokku te fi te moy environnement bu mu nek bokku te fi ndax ay nitam bokku ñok ñi tay ci message yoon wi serigne touba jëlon té jox ko mam cheikh ibrahim fall té mom nangul nak mam cheikh né mat na sekk muy ay tiaddo yum don tarbiya té tiaddo ku ne xamné réy né kon ci mom mu dan len yalwanlo ak boublo ak yu démé non ngir ray réy gi nek ci ñom koku du mëna bok ak yoon wi nga xamanténé tay mana ku melni mam tierno lañ koy jox muy yar ño xamné ay doomi soxna lañ nga xamné amuñu tawadé ñoña fa muy jaarlé ak ñom ci ay julli ak wor ak yu démé non ak liggéey jël seenu ñax def ko ci néwu yalla ñaar yoon yépp ben bu ci nekk di yoon wër waaye nit ñañi yar ñoo bokul loolu nag lay jël di ko jaawale ak l'islam ak doonu xaj ci l'islam kon day mel ni loolu tafsir bii moom noonu la ko tekkee soo demee ca Razi tafsiru Razi ñetti tafsir yi bokk nañ ci yi gën a wér ci ñi jëfandikoo fii xara a xamsatu wal kisaayi faaraqu bil alif wal baaquna farraqu جسنكو. ومعنى القراءتين عند التحقيق واحد لأن الذي فرق دينه بمعنى أقر ببعض وأنكر بعضا فقد فارقه في الحقيقة رازي نانا حمزة أكسا إيدي نوم دي جانج نان فارقو لني جانج إن الذين فارقو لني جانج نجدس تقراء يب دي جانج فارقو دان نياري جانجيني بفكي ويرلو ننكو بان لنو ndax ki nga xamne da tekkali dinem lenn la mu jël ko la ca dess mu bako mokki takaliko ak dinem boko xole ñoyam bo demé ci tafsirul razi ci aya bobu noni la firé wax joju kon day melni bu fekke lim jappé ak xaju ci diné moy ak xaju ci diné ma diko laaj nu muy firé aya bi sunu borom subhanahu wa ta'ala wax wayam ta'ifatan min almu'minina qatalu fa aslihu baynahuma fa in bahat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu baynahuma bil 'adli wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin sunu borom neena bu ñaari kurel ci way gem ji ñaari kurel la wax de ak kurel ne fi ak kurel ne fi sunu borom indi ne kurel fofu ma diko laaj ñi kon mom nu ma leen meena jappete yalla ne minal mu'minina dan na ngeen yewenal seen digante li ci gën royal sax nak moy ñaar ñi mom dañoo xex dañoo jappante iqtatu lu wax ba nopi teewul yalla bolé leen def leen ay julit ñom ñep mom mu bëgg jël ño xamantene xexu ño kenn takaliko wuñu kenn ci lenn l'islam mu bëgg leen def ab xaj dan ne bu fekke kenn ki dafa bew ci kaw ka ci dess xolal melaw wi mu ko jox ba nopi taxul mu genn ko ci julit ñi and leen jappante ak mom ba mu delusi bu delusé defar leen seen digënté tamandu yalla dafa bëgg ñamandu ñaata ngir ñoo am ci l'islam ngirum imam malik xana du done xaj la ci diiné ngirum imam abu hanifa xana done xaj la ci diiné ngirum sufyan thawri xana done xaj la ci diiné ngirum imam ahmad ibn hanbal xana done xaj la ci diiné ngirum imam shafi'i xana done xaj la ci diiné ginaaw mom nangu tarixa man na ko bañ tuddul ay tarixa waye ngir mo xana do ay xaj len ci dine legi nak kon dañuy dik ak mom ci lan moy tarixa limu xamewut ak dine tarixa
limuy tekki moy as-sira moy aw doxalin aw doxalin akuk jaamu yalla bu ko ñu aw doxalin la tariqatu rajuli madhhabuhu yuqalu ala tariqatin hasana wa tariqatin sayyi'a ay ala madhhabin hasanin wa madhhabin sayyi'a sayyi' istilahan ismun لمنهج أحد العارفين في التزكية والتربية والأذكار والأوراد أخذ بها نفسه حتى وصل إلى معرفة الله فينسب هذا المنهج إليه ويعرف باسمه فيقال الطريقة القادرية والشاذلية والرفاعية نسبة لرجالاتها طريقة بعد لكو تخجوك لمو يتك مو يون وخمنا كو خميال موكجل تكو ngir selal ci bakanam ak yar ci ab xolam te moy jël ay sekkar ak ay werde yo xamne da koy gal bopam ba bu muy dem ba ag ci xam sunu borom subhanahu wa ta'ala bu ko defé nak loolu mu jaar ñu diko ko askanale mom diko tudde tariqatul khadiriyya wala shadiliyya wala rifahiyya ngir lan wané ne ci ñom ñi la wi yoon joge اسم الطريقه ميغي جوغي تي القران الكريم وعلى استقاموا على الطريقه لا اسق لا اسقيناهم ما ان خدق سونو ساخون تي يون وي باتو الطريقه بي فوفو لا جوغي كون دي دنج لين دي ناندال اك ناندالات لغي طريقه لان موي تخ موي ووتي كان كو تي نيك تي نيت يالله فيغا ناني دا بوكو تك فاسا موروم ناني kenn ku ci nek ci ñoom bi a bi nga nek bi a ittimaahiya bi muy environnement bi nga nek dafa bokut ak environnement ba sa morom nek amna ci ño xamne yoonu taral lañuy jaar te moy di sonal mourid bi ci diko xexlo ak bakanam diko worlo fuñ tollu diko foglo diko wedlo diko berlo diko sikarlo diko xalatlo ndax dafa dekk fu xumbu dekk fu neex fo xamantene suñ ko baye ala kulli halin dana galankor ñu jarle ko ci yoon wo lolé nga xamne moy xum xum ba neex neex bobu fam amut ndax dañuy daali jël wawu yoon ñom dedet ndax lolou du seen galankor ñom ñeneen ñi ci res ñu jaar leen ci yoon wu noy wo xamne mom duñ ci xefante duñ ci defante yu deme nonu waya wor taxaw guddi bari luñuy werde yu demé nonou lañ leen di ak lenn di wéet lég lég rek ak sori nit ñi ci message su fekkonté da nga jël ap peul ak wolof bu dëkk Dakaru di leen tarbé ñom ñaar peul min na xif ak mar ak choono koko boné dang koy tarbé ci diko xif lo xamoo lu ñuy tarbiya bu fekkenté né ben way la bu dëkk Dakar nga xamné Dakar la fa nek xumbu xumbu ya neex neex ya ak yu demé nonou nga jël ko mana bëkko tarbiya ni nga tarbiya ki ci all bi su boba day dess day melni la nga warona jox pel ba ci xif ak mar mom tam nako ci le dekk lolé jox ko waaji nga xamne mo dekk fe bu ko defé itam bolé ci xagn ko nak fofu indi ko ci all bi ngir ak rom tam wetli ko yalla loli moy waral na tawadi niñu wuté moy waral docteur bi ki da koy bindé yi garab ki mu bindé ko yi garab ki amé sukar ñu téré ko sukar ki am xorom ñu téré ko xorom ki nga xamanteni bi manana dafa amé tension ñu am yuñ ko téré ndawal guduf ak yi démé non bokku tak ki nga xamanteni dafa am diabète luñu leen wara téré li rek nak moy tarbiya du leen lool kon day melni fim ko wék mom dafa wék wut am ci ño xamné nak ñaari yoon yépp lañuy bolé yoon wi nga xamné moy gal koor manam bo dajale yi galam koor nit ñepp te nit yalla yi doon ko tarbiya nga jël yoon yoy yépp teunk ko lolu moy yoonu murid ab resume la def te moy mbollem luñ doon tarbiya serigne sifi jaaroon serigne bi duggal nako ci beruk tarbiyam fetele ko kenn ci ñim andalon bu de ñuy tarbiya ciado mam cheikh ibrahim fall radhiyallahu ta'ala ma nga won ak mom bu de ñuy tarbiya doomi soxna mam cheikh ante serigne mandumbe mam tierno ma nga won ak mom ak serigne bakki busu wet go jël rek mana ñi tarbiya ci jangale amna ci bir yoon wi ñi tarbiya jangale ak werde amna ci bir yoon wi ñi boole liggey ak jang ak werde amna ci bir yoon wi bo xolé serigne salim bakara de la taala taala anhu lori mo donon aw yoonam kon nak mu melni tarixa yoy yi nga xamantene
manam mom lay weldi mom li moy tariixa dafa dessé deg lan moy tariixa ma diko wax ne kon tariixa yoyu bokku na ci li len dan ragne ñom dañ nan ag sax ba ci ay yere yo xamantene bu dé lu melni tariixatu rifah ye yere yu ñuul lañ dan sol bu dé qadiriyye yere yu verte lañ dan sol bu dé ahmadiyye di tariixa bi nga xamni ni mana xene taxuko siiw fi cheikh ahmad badawi moko sos ñom yere yu xong lañ dan sol barhaniyye ñom dañu bolé won xéti ñatt yere yoy yépp ben bu nekk ñu wut ci as morso diko sol loli mo daan waral tay ngay gis nitu yalla di sol yere ñi xassaan diko royé ñi nga xamantene ñoy ñi mana tay muy ay déguisement yi ngay seen ñi nekk ci tariix yi diko yoré wala té lool nak bu fekente na gantu nañ ko nañ gantu walé ñi nga xamné seeni juma sa sonné verbalan lay doon gis na fi kurel yo xamné juma ju ñi tabax mana melaw wèn lay doon peinture ben lay doon daara ju ñi tabax itam bob peinture lay doon ten bu ñu def itam bobu peinture lay doon légi nak nañ ko jëlal li nga xamantene bi danaka man na ni julit ñi li ëpp ci ñom ci tariixa lañ nekk bu fekkante ne tariixa du dara kon de xéetu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam amna lum leen fétalé mom danañ ko indil turi tariixa yi ak ñi nga xamne ñoo as ñom lañ koy askanalé ak kenn ku ci nekk man at la faaro ak tariixa bu ci nekk fan la gëna tasaro ba ci jitu moy at tariixatul qadiriyya cheikh abdul qadir jilani radiyallahu ta'ala moko sos mi ngi noppalu ci atum 561 tariixa bi bokku na ci fim tasaro siri iraq misra ak afrique penkut bi ak hind pakistan ak maghribul arabiy fofu yef tariixatul qadiriyya dem na fa ñewna ba senegal gi mauritanie fofu yep algérie dekk yoy yep bo xolé tariixatul qadiriyya tasaro na baag fa tariixatu saadiyya cheikh saaduddin al jabawi moko taxawal mi ngi faatu 575 tariixa bobu bo demé sham le ëpp ci ñafa nekk ci tariixa bobu lañu nekk tariixatu rifahiyya cheikh ahmadu ibnu ali ar-rifahi moko sos mi ngi faatu 578 siri bo fa demé am nafa iraq misra kharba asiya maghribul arabiy ind pakistan yoy yep manam am nafa tariixatul ahmadiyya wala biñuy wax al badawiyya cheikh ahmad badawi moko sos tariixa cheikh ahmad badawi mi ngi noppulu 627 so demé misra suria iraq maghribul arabiy hind pakistan bu ci nek am nafa tariixatul akbariyya cheikh mohiddin ibn arabiy ñukoy dakantale a cheikhul akbar moko sos mi ngi faatu 638 hijri ci gaday gi ñi may wax ñepp ci atum gaday gi lay wax misra suria maghribul arabiy bo fa demé tariixa bu fu ci nek am nafa tariixatu sada al bahlawi cheikh mohammed ibn ali bahlawi moko sos mi ngi faatu 653 hijri yaman indonesie sharq asia muy penko asi ak hijaz fu ci nek tariixa bi am nafa tariixatu shadhiliyya cheikh abul hasan hasan ash-shadhili moko sos mi ngi faatu 656 misra sudan maghribul arabiy yaman suria ordon hind pakistan fi yeb bu ci nek tariixa bi am nafa tariixatul barhaniyya ad-dasuqiyya cheikh ibrahim dasuqi moko sos mi ngi noppulu 666 misra sudan libye tunisie algérie maroc allemagne angleterre italie france danemark luxembourg hollande russia suède suisra mamlakatul arabiy saoudia ordon suria yaman emiratul arabiy almutahida kuwait pakistan lubnan alwilayatul mutahida alamerikiya canada yi yep ben bu ci nek tariixa ba am nafa tariixa bi ñu wax at tariixa cheikh safiuddin moko sos mi ngi noppulu 730 hijri iraq afghanistan iran turki fu ci nek am nafa tariixa bi ñu xass la bashia ishaq al ar dili moko sos tariixa bobu taxul mu tasaro lol tariixa bi ñu wax baktashia cheikh mohammed ibnu ibrahim baktash moko sos mi ngi noppulu 738 ci gaday gi iraq misra syrie albania turkiya fofu yep am nafa tariixa bi ñu wax naqshbandiya cheikh mohammed bahauddin shah naqshband moko sos mi ngi faatu 791 hijri asiya al wusa am nafa ak suria
tarikha bi nga al arusiya cheikh ahmad ibn arus moko sos mi ngi fatu 869 libi tunisie fu ci nek amna fa tarikha bi nga xam misawiya cheikh mohammed ibn isa moko sos mi ngi fatu 933 maroc tunisie fu ci nek amna fa tarikha bi nga khalwatiya cheikh mohammed ibn ahmad ibn musa karimuddin al khalwati moko sos mi ngi fatu 986 hijriya misra turki falastin ordon fu ci nek amna fa tarikha bi nga as-samaniya cheikh mohammed ibn abdul karim as-saman moko def mi ngi fatu 1189 hijriya sudan amna mo fa nek tarikha bi nga at-tijani cheikh abul abbas ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu moko sos mi ngi fatu 1230 ci gaday gi maroc tunisie senegal afrique sowu jant bi xarbu afriqiya fep amna fa tarikha bi nga al idrisia cheikh ahmad ibn idris al fasi moko sos mi ngi fatu 1253 sudan somalie bo fa deme amna fa tarikha bi nga al maulawiya cheikh jalaluddin ar rumi moko sos mi ngi fatu 1272 hijriya turki ak halab bo fa deme amna fa tarikha bi ñu wax al khatmiya cheikh mohammed uthman al mirqani al khatm moko sos mi ngi fatu 1267 ci gaday gi sudan eritrea ak ethiopie amna fa tarikha bi ñu wax sanusi mohammed ibn ali as-sanusi moko sos mi ngi fatu 1276 libi ak shimal afriqiya sudan somali bo fa deme amna fa tarikha bi ñu wax al kazanzaniya cheikh abdul karim shah al kazansan moko sos mi ngi fatu 1317 ci gaday gi bo demé iraq tarikha bobu amna fa tarikha bi ñu wax al alawiya cheikh ahmad mustafa al alawi moko sos mi ngi fatu 1353 algérie bo demé tarikha bobu amna fa tarikha bi ñu wax al muhammadiyya al fawziya al karkariya cheikh mohammed fawziya al karkari moko sos mi ngi fatu 1386 maroc France, Indonésie, Pakistan. Amna fa. Tarikha bi ñu al Ja'fariya. Cheikh Salih al Ja'fari al Husseini, Imam al Azhar moko sos. Mi ngi fatu 1399 ci gaday gi. Maroc, Sénégal gi amna fi ak xarba Afrique moy Afrique sowu jant bi. Tarikha bi ñu al Qadiriya al Boutchisiya. Sayyidi Ali ibn Muhammad al Mulaqqab bi Sayyidi Ali Boutchis moko sos. Maroc tarikha bobu amna fa. Tarikhatun Nuniya الرفاعيه الشافعيه شيخ الحبيب نور الدين علي محمد حسن السليماني الهاشمي الامير موكو سوس تاريخه بي امنا عربي سعودي مصر الولايات المتحده موي امريك اك جنوب شرق اسيا فوفو ييب تاريخه بوب امنا في طريقه الفاضل شيخ محمد الفاضل ابن مامين بوك شيخ سعد ابي ليب موكو سوس ميغي نوبلو 1211 تاريخه بي امنا موريتاني امنا مراك امنا سنغال afrique yep amna fi yi yep ay tarikha li nak bu fekente ay xal la ko tuddi ci diine ma diko laaj kon ñan ño nek ci l'islam te ñi de li ëpp ci ñom ay sharif lañu setu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lañu kenn natali wu senu welaya senu cër ci yalla ak liggey bi ñu liggey ci l'islam kenn natali wu ko kenn ku ci nek ci ñom nak ma ng koy laaj fu ñu wuté ci diine ci ne l'islam du diine amul kenn ci ñom ko am pass pass bobu kenn ku ci ne ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah jumaa jamu defar boy ñi nodd mom nga fay deg bu ñi laqa mom nga fay deg bu ñi julit penku li ñi jublu ño bok xeb la bi amul kenn ci ñom ku wote ak morom ja waxtu julli amul kenn ci ñom ku wote ak morom ja ci ne manam yongal xiyam amna ma ponki l'islam yi arkanul islam amul kenn ko ci wote ak morom bi ñom ñeppay julli ñom ñeppay wor ñom ñeppay joxe asaka ñom ñeppay ajmaka légi nak ñi seenu delu way ana fan la bayé ko kenn ku ci nekk ci ñom amna wërdo wo xamantene daf ko yoron wu bokut ak wa morom de yor ngir lan tolloy ba mu toll ci yalla ak namu naane ak ñamu andal sayyidna abbakr siddiq waxon na la ne allah la mujjon di wërdo sayyidna ali di wërdo la ilaha illallah yanti bi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne ko ya ali la taqumu sa'a wa ala wajhi al-ard man yaqulu allah munako bala sa taxaw ma saadu taxaw mukk ludul net daño dem ba kuy wax allah nekatu fi
dan ne ko fa khala ali kayfa adhkuru ya rasulullah sayyidina ali ne ko nan lay tudde ya khala ahmit aynaka wasma minni thalatha maratin suma qul anta thalatha marat wa ana asma fa khala nabi sallallahu alayhi wasallam la ilaha illa allah thalatha maratin muhammadan aynahi rafi'an sawta wa aliyun yasma thumma khala ay suma khala ali la ilaha illa allah muhammadan aynahi rafi'an sawtahu wa nabi sallallahu alayhi wasallam yasma yanti sallallahu alayhi wasallam ni la joxe sayyidina ali la ilaha illa allah nako nay wax ngay deglu yanti bi gem wax la ilaha illa allah ñet yoon sayyidina ali def ginaaw ba tabi'ine jeul ko ci sayyidina ali ci ni nga xamantene ni la ko yanti sallallahu alayhi wasallam joxe ñen ñi jël ko ci Seyna Abubakar ci ni ko yandib salasam joxe moy Allah ñu tudde ñaari tariixa yi al bakriya ak al alawi bu joge Seyna Abubakar ñu ko wax tariixatul bakriya manam fam mujjé ñoñu ñoko tudde nonu bi joge Seyna Ali ñu koy alawi ñukoy toxalante bam ag ci Imam Junayd mu mujju jur ay bankas bi ñukoy xalwatiyé bi ñukoy wax naqshbandiyé ñu dem bam ag ci ñenti khutbu yi mo cheikh ahmad rafahi cheikh abdul qadir jeylani cheikh ahmadul badawi cheikh ibrahim dasouqi ñom ñoñu nak kenn ku ci nekk ci ñom jël na ay wirde ak ay ñaan dolli ko ci ab tarixam kem zuruf yi jamono ndax nit ki nga bëgg waxtom yépp mu jox ko yalla bu dé suba gi ngone gi kep lay wirde mana nga xamné ci lay raxas ndabam ñi ci les yépp da koy tek ndabli dana pëndaat bal ñu ko raxas ñu sét ay waxtu yo xamanteni bi mana dañ leen ci dolli yenen yu baax ngir seen waxtu yépp ñu jox ko yalla subhanahu wa ta'ala légui nak ci li ci la tabe xey demé ba manam chavilier soxé ko ci chavilier mana jur yenen tarexa banimu accé ci tidiane ñom ñepp ci chavilier lañ bayiko chavilier bayiko ci qadirier qadirier itam noné malako waxé rek non la déme ñi ñepp kenn ku ci nek ño depo ci ñu julé ño depo ci asaka ño bokk koor ño bokk ajmaka ño bokk ponk l'islam yep ño bokk ben pass pass bi te moy ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon day melni tombe bobu lool rek doyna ci seuk ci laal koko benen bi ci tege moy mam tierno mam cheikh ibrahim fall wax na ne ñom ñi ay jant lañ ndax waxam ji day baamu ak baamu wat liñ defon ci ñom def nañ ko ci sene talibé taqawon ak ñom fofu kon dina da ko baamu wat dama koy laaj ana kan mo yar ñi nga xamanteni bi ñom la wax ne waru ñoo tok khalifa mënu ñoo defar kenn te wax na ne ñe liñ defant ñom def nañ ko ci ñi takku ñom te ñaari khalifa yu ñëk yi mam tiarno mo leen yar mo wax ne ba legi delu baamu wat ne mbirum yalla de su ko donu ci deret kon lim saxal na ci lañ koy donno moy ci ngeebulu ak tarbiyew koko ak leggel koko te ñom def nañu lolu mu del wax ne serigne bi joxul jenn domam ndigal joxul ben setam ndigal ci mu tarbiya lolu indi lon nako ci husnul ma'ab serigne bi mo joxon ndigal serigne modou mustafa musanci ko ndindi itam serigne bi mo joxon cheikh mohamedou fadel ndigal mo dem sanci ko kon mu wax ne wax joj ñu wax ne serigne bi neena sama njabot gi kenn ko sama dom yi kenn ko ne def na ci fukki wer ak ñaar mu ne lolu amul dañ ko wax rek ngir bëgg saxal ne ñom ñoy khalife serigne bi lolu lu mu joté ak khilafa def ci nit fukki wer ak ñaar taxu ta doon khalife sayyidna manat taxut ñu kiko wax ne ño wara doon khalife tuddul barab khalife Sayyidna Osman yenen tib fanan na gudi diko ñaanal ba bëc set wëcc te lolu kenn musta degg ci ben téré ñu ne defal nako kenen te mo ne day taxut ñu def ko khalifa bu ñëk lolu day wane jaglé gi ñi am ci serigne bi tayit nak sa doomi bop juul beuti ko doon sa talibé yamu tek sa talibé yamuñu ndax li talibé bi def da ko def ba no fa amaat ci yow tir bo xamné yalla ko ko jaglé ci yow muy doon sa doom ma diko xamal ni ki netali lolu lata muy netali fekk na ñi muy dakalu khilafa li ci ëpp ci ñom seenu khilafa jall kon bu fekkon na da koy wax ngir wané ne ñoño waro na doon khalifa ba señ mag bi laqo ci la koy wax ki wax banda bobu muy weddi bim koy wax bo fekk ne cheikh mohammedul mustafa cheikh mohammedul fadil cheikh abdul ahad cheikh abdul qadir ñom ñep seenu khilafa jall kon kiko doon wax mom waxewuko ngir lolu
mom da doon netti li nga xamantene mom lañ amé ci Serigne Touba ak fi seen doole toll. Mu wax ne téere yooyu nga xamantene bi mooy yi Serigne bi bind njëkk géej gi kenn waru cee tegtaloo, dan ne boo demee ca xekk ma dam ko ca fekk. Dellu wax ne itam karaamati xattu yet yi Serigne bi daf caa génn, ndax Serigne bi kat dafa mujj wax ne karaamati kitaabu man rafax nii, ma ne ko fu Serigne bi wax ne wax ju njëkk ja da caa génn, maanaam wax ju mujj daa folli loolu. Ndax xarbaax dana folli morom ja, yonente bi salaa sallam ñaata xarbaax la def? Ndax ñaari mune su koo boole? Ndax alquranul karim jim ne mooy xarbaaxam fee mu ne woon karaamati xattu ja di sama mbindum loxo mooy sama xarbaax, te mooy xaside yi. Xaside yi ana lan la def ci biir, lan la ko talife ludul aaye alquran, lan la leeral ci biir ludul li alquran di jàngale, lan la ñaane ci biir ludul tur yàlla yi nekk ci alquran, melu yonente bi sallallahu alayhi wasallam yi nekk ci alquran. Kon day mel ni bu fekkente ne Serigne bi fu mu ne karaamati nangam dellu waxaat ko fee dafa folli bu njëkk ba, am na fu mu wax ne karamani dhikrun hakimun abada liya busharatin lada man xobida, dellu waxaat ci genn xaside gi karamani mawlidu man lam yulada nadiruhu wa abadan lay yulada, dafa wax ne ci xaside gi wala xadda makkan naa ko karamani teral na ma dhikrun hakimun abada alqurana ma teral ba faw busharatin lada man xobida, mbir mu muy ay mbégte fa kañuy jaamu, foofu alquran la wax ne moo ko teral. Mu dellu wax ne karamani mawlidu man lam yulada nadiruhu wa abadan lay yulada, gan ak àdduna yonent bi nga xam ne ku mel ni moom musa gan a jamono te doo am mukk ku mel ni moom koy gan a jamono, gan ak jamono moo ma teral. Léegi ñaari wax yi kon nu mu koy tekkee, bu fekkente ne bu ne lii ma teral, dellu waxaat ne lii ma teral, bu ne soto boole ne ñaar yépp ci nekk teral na ko, bu ne lii sama xarbaax lii sama xarbaax, mu ne sota boole ne ñaar yépp, maanaam bu ci ne xarbaaxam la. Kon day mel ni maanaam dafa desee dégg arab, waaye folleeku moom amul foofu, lu ñuy folli ak lu koy folli amul foofu. Mu waxaat ba tey ne diw nee na dundul sharia ñëpp na cer la, ñu koy laaj moom ba kooku waxee loolu lu mu ca wax moog ñim àndal ñëpp, ndax nim ci def sëñu ñu cee def noonu. Ñaareel ba ñun ci sharia lañ nekk, kitt xaw ne dundul sharia lu sunu yoon ci moom, bu dee sax am na ko wax loolu sañ nañ cee noppi, ndax séqatunu ko ak moom, lanu séqoon mooy sharia nee na dundatu ko. Ni nga xam ne noonu la ci def moom jamono booba, lu tee mu nangul na ko noonu. Ndax Serigne bi de moo wax ne ussu tariqati al imanu bi tawhidi wa islamu bil fiqhi wal ihsanu bi tasawufi, nee na li cosaanul tariqa bi mooy gëm te teg ko ci tawhid, jébbali yàlla sa bopp te teg ko ci fiq, rafetal te jaare ko ci tasawuf. Moom moomu itam bi mu génnee ci yoon yi moo ne noonu lañ ci def de, kenn jëliwu ko, kenn defu déclaration, kenn waxut. Kon ki taxaw ne génn na ci, buñ ci noppee war na noo mën a toogal ngant, ndax moom waxu ca jamono booba te déggunu keneen ku ca wax. Ginnaaw nee na génn ne ci sharia, te yoon wi yoonu murit ci sharia la nekk, moom moo ko saxal moom mii di wax. Léegi kon luñ séqateeg moom ba ci wax. Kon day mel ni li muy wax dafa am lu ko naqari, xëy na mu sippi ko ku ca doon dara. Mu wax ne ñi nga xamante ni bii Serigne Touba moo leen seexal ñooñu ñoo sañ a seexale, ku ñu seexal itam ak ceexalam wér. Léegi nag ñooñu ku njébuli ci moom kon xanaa ak xilaafam war na wér? Bu fekkee ñooñu ku ñu seexal ak seexalam wér, ñooñu ku ñu jébuli ci moom xanaa ak xilaafam war a wér kon? Ma di ko laaj ñi ci jamono ak Cheikh Mohamadou Moustapha ku doonoon seen Serigne, ñi ci jamono ak Cheikh Mohamadou Fadil ku doonoon seen Serigne,
man na ko te jox message ci serigne abdul akram mbake domam wax na mané bi nga xamantene yalla dogal na mu dem ba ci jamonoy serigne sare wona serigne musfa al akram ne ko andal ak njabor gi bo demé djeblu ci serigne sare djeblu walel ma lolu domam momako wax du jar may tudda autorum lima wax mo gëna leer tudale nay serigne musfa abdul akram te leer na mané danañ ko dégg ak njabotam danañ ko dégg te inshallah taala kenn duko wedd ci ñoom te serigne abdul akram serigne touba ko yar ñi nga xamanteni ñom la tudon sank muy serigne tierno diouf lambay ñom serigne moussa elima gueye mag ñoo ñi nga xamne dañoo and ak cheikh abdul hadd ay serigne modou khaban ñom ñoo ñi and ak serigne fallu ay serigne basirou sar ba ci jamono ay serigne saliou and nañu ak mom ñom ñoo ñi nga xamne serigne touba len yaral bopam jamono bi nga xamanteni don na lim ko def lepp mom nga xamne manan ci la mujju ndiarem nga xamne limu don liggey lepp matna ñi mu ci mujja yar nga xamne ak mat kon manes na ne mat seuk luñu def té ñoo mujj ci ndablé ñom ñoo ñi kenn ku ci nekk ci ñi may wax manana andon nga jamono ki nga jamonante ron ak khilafam ba mu jeex tak jox ko sa bop di and ak mom fepp fu muy dem diko leggeyel di jël sa adé diko yott benen tombe bi mu wax muy wax né mbeurum lamb mu jokk né ci yoonu la bokk fetti kat bu jokk né ci yoonu la bokk daade joxe message ne serigne bi da amna mbeur mu ñewon ci mom ne ko mbeur la mo and ak mom ba wan ko armelé ne ko ki daane ñi fe ñoy mbeur legi nak fan la degg ci xissa bobu ne dañoo wara genné mbeuri lamb yi dañoo wara genné fecc kat yi serigne bi da genné wut mbeur mom da ko wan yalla makoy laaj yoonu murid budé ku sik ñew mu ne ko do fi dugg ana lu yoon wi di défar yoon wu ñi défaro mi melni hôpital nga ne ay malade ñoo fa nek man lim wax tekku len lu lool docteur bi bu fekke ku tawat mu genné ku tanewul mu genné lu docteur bi di liggéey ku wër lan lay wuti fu ñuy fajo ma diko laaj mbeuri lamb ay fecc kat ak woy kat ñooñu bu ñewut ci yoon wi ñan ñoo fa wara ñew ne dañuy defaru ci ku defaru ba nopi loy wut ci ne da ngay defaru ci ak lu ñuy defar ci yow ma diko laaj jamono yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ba yalla de wacce ne ku njaalo nañ ko door yar yoon ba sangé won nañ ko ray di wacce atté yar yiñ wara door ko naan sangara de atté ko saccu ñu dag loxam ay yoy ba muy wacce ma rekola ndax yéfer ya taxone wala dé julit bo xamantene dafa mata gu di def naka su dud non koku dañ koy té di xey ci mom ak gont ci mom ba yalla di la ci may la nga bëgg mba mu faatu mba nga faatu sa jaan wacce yow loli moy walu docteur ci malade moy diko bindale ordonnance am diko téré xorom bu ko laaje diko téré sugar bu ko laaje diko saytu ba bamuy faatu mbam wer nekul ci sa loxo wa ma hal rasul illa al balagh innaka la tahdi man ahbabt yow do gindi kula neex ab yonent dar waruko lulul jotali ñun de jotali la suñu señ di def te man mi di wax ak yow bo deg lol li may wax ak yow da nga xamne bokku ñu ci pass pass yoyu té ci yoonu lañ ko jëlé té nak li nga ci mëna wagn kenn xamul num tollu mu wax né serigne ci dañuy ngeng ndax lool té na doon ak serigne sarti serigne ba légui xamagu loolu ci ay aada la bok ay waxin ay cholin aw doxin loolu aada la xaméwut sunanul aadat ak sunanul ibadat ak lo xamantene dafa nek war def ci nit ak lo xamne ab charte la ci tariha ak charte la ci khilafa ku mu neex bu la nexe ngay wax di ngeng te nak kaddu gu yeketti ko l'islam daf ko ngagne doxin wu rambaxit non waqsit fi mashika waqdud min sawtik inna ankar la swati la sawtul hamir yantibi sallallahu alayhi wasallam borom dana ko dig doomul ci sax dox suu felal sa kaddu gi gëna ci bu ci kaddu yi moy kaddu mbam te moy kaddu gu yëkëti ko wala kaddu go xamne bu yëkëti ko itam du yëkëti ko ci ndariñ ndax mbam bu dé ngaax mar du tax xef du tax da ko aado wa man na tim limuy lek mbamu tim limuy nan ba nopi diko def ba nopi da koy def ci kaw ba ci jaamu yalla khulu dhun laha wa dhun rahman ayyama tadun fa lahu al-asmaul husna wala tajhar bi salatik wala tukhafit biha wa tabtaghi bayna dhalika sabila bu kaddu gi yëkëti ko ba ëpp bu mu sofé ba ëpp na digg doomu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun yoy yep
day ngagn kaddu gu yëkëtiku ci yenn béré bi kon lolu dafa melni daf leen ko warona nawé daf leen ko warona taggé waye mu bëgg leen ko xagné ak khilafa ak ak mat ak wax ñu lay jot leen lolu itam batay fu mu doone ab charte ci limuy dakk mune yalla julit rek lañu tuddé tundé wu wenen tour kon ku tuddu wenen tour wu nek dafa xaju ci diiné makoy laaj al muhajirun wal ansar ak maliki yu ne yek shafi'i yu ne ak ñi ñi wax tabi'ina moy ñi topon sahaba yi ak ñi ñi wax sahaba yi ak ahlul bay'a ak ahlul hudaybiyya ak kat baat yoy yep mo diko laaj lu muy tek te mo na ay tour la yuñ leen di wax ahlul bay'a te redwan amna ñuñ ko daan woyé ñaata école ño am ci pass pass ci tawhid ash'ariyya maturidiyya fiqh ñaata école ño ci am zahiriyya ak yu bëré bëri yo xamanteni bi ay tour la mo bëgg ko jël def ko af xaat ci diiné dinun siwa islamihi la yuhmadu 'inda al-ilahi wa bihi nujaddidu lu wër wër la ma diko laaj ahlus sunnati wal jamaa ñuko tudon ci jamono yantabi sallallahu alayhi wasallam ñuko tudon ci jamono ay sahaba yi amut ñen ñuko tudon dafa wax ne serigne bi dafa wax ne diine l'islam lay yeesal waye serigne bi dafa wax ne wa bihi nujaddidu ci diine l'islam lay yeesale lool la wax ci diine l'islam lay yeesale legui mu wax ne serigne bi mo ne li donon xarbaxam bu ñeuk moy am bindam lolu fan la ko serigne bi wax mu wax ne itam mana magal gi serigne bi diglé wutone ñu diko défé Touba kenn ku nekk famu nekk la waxon mu défé ko fa ma diko laaj lolu itam fan la ko serigne bi bind ak fuko serigne bi wax ndax bu nango nak di déggé ci nit sukkandiko ci ay waxam warna mëna nangu ñun ñu dégg ci ñi nga xamanteni bi ba serigne bi diglé magal gi fekk nañ ko cheikh mohammed fadil bande bim ci def kenn ku nekk dégg nako ñaaral ba itam nak manam serigne bi ñak diglé nañ ko défé Touba ñu défé ko ni Touba ndax man na sopp ci magal gi dara lolu kenn ku nekk xamna ni do sopp ci magal gi dara jamono sayyidna umar ibn al-khattab dajalé ni nit ñi ñu def nafilé wéru koor te yanti bi sallallahu alayhi wasallam diglé wu ko jamono sayyidna uthman ibn affan dajalé ni nit ñi ci ben kamil lak yete dess te lolu yanti bi sallallahu alayhi wasallam defu ko won ak yu bëré bëri yo xamné boko topé manam mo li ño niro mu wax ne li fi nek du khilaf mana lu fi warona nek kon muy tekkaliko kenn ko nek jaar fen yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne hadith bi dafa wax ne wala yahlu li rajulin an yabi'a ala bay'i sahibihi hatta yadhara wala yahlu li thalathati nafarin yakununa bi ardin bi ardi falatin illa amaru alayhim ahadahum ولا يحل لثلاثه او لثلاثه نفر يكونون بارض فلات يتناجى اثنان دون صاحبهما حديث من مسند امام احمد اك ماناتي خاجو فوكل با اك نيار تي خطو نيار تيمر اك جروم نين فوك اك جروم نيات تي المكتبه الشامله الاصدار الثاني حديث لا بو غودو بو خامتيني بي manam abdullah ibn hubayra moko jele ci abi salim al jayshani mu jele ko ci abdullah ibn amr mu net li hadith bi legi nak kon day melni sañ nañu ko laaj mom ci diine kan la nek ndax ci diine l'islam la nek wala ci diine bopam la nek limuy dakk lepp l'islam mi ngi koy saxal diine jo xamantene da ci genné nit ngir namuy waxé té moy buy wax day wax ci suuf wala muy wax ñukoy jot leen mu di ci genné nit ci jël aw yoon
wu mu gis ne bu ko tegee boppam ab xolam dana sell. Kon day mel ni dafa desee dégg lan mooy diine. Ñaaral ba xàmmewut luy ak wilaaya ak lan mooy lislaam ak lan mooy tariqa. Wilaaya aw doxalin la woo xamante ne aw nit ñooy nosu nga ànde ko ak ñoom. Lislaam ay jëf la yoo xam ne ay cëra koy def di jëf yu aju ci diine. Tariqa aw yoon la woo xam ne nit kee fay jaar mbaa ñu jaarale ko fa ngir defar ab xolam. Kon dama naa ko ñett yi li leen wutale mooy jëf yi ñetti xeeti jëf la. Amalu shariati dafa am ak amalu tariqati ak amalu alxaqiqa. Li ma koy wax boo demee ci ixaadul himam fi sharaxi alxikam bu ibnu ataillah da nga ko ca fekk. Wala nga ne ko amalul islaami moo am ak amalul imaani ak amalul ihsaan, te mooy jëfi lislaam ak jëfi ngëm ak jëfi tasawuf, te mooy jëfi rafetal. Wala ma ne ko amalul ibadati moo am ak amalul ubudiyati ak amalul ubudati ay alxurriya. Jëfi jaamu yàlla moo am ak jëfi sellal ak jëfi gore, te mooy set. Ki nga xam ne day jaamu di doog a def ak ki nga xam ne dem na ba miin yëf yi ab xolam set ak ki nga xam ne dem na ba àgg ci yàlla. Wala ma ne ko sax amalu ahlil bidayati moo am ak amalu ahlil wasati ak amalu ahlil nihaya, mooy ñuy doog a tàmbale ak ñu dem ba ci digg ba ak ñu dem ba àggal. Fa shariatu an taabudahu, boo demee ci téere ba lay waxee de léegi nee na liy shariha mooy nga jaamu yàlla. Wa tariqatu an taqsidahu, nee na liy tariqa mooy nga dëgmal yàlla. Te waxoon naa la ko mooy defar sa xol ba mën a jublu yàlla. Bokkuñu ñaar yi bokkuñu, bee mooy nga jaamu ko, te mooy di def lim la digal di bàyyi lim la tere. Bii nag mooy jëmmam nga jiim koo am, kooku mooy tariqa, mooy yoon wi lay jëmale foofu. Ñaar yi bokkuñu. Wal xaqiqatu an tashhada, xaqiqa mooy lan? Mooy nga janloog sa borom subhanahu wa taala ka annaka taraah ca hadis ba nam ko waxe. Wala nga ne ko alshariatu li islaahi sarair wa tariqatu li islaahi damair wal xaqiqatu li israai sarair. Ma ne ko shariha li islaahi dawahir la ngir yewenal biti bi dawahir. Wa tariqatu li islaahi damair, tariqa ngir yewenal xol bi la. Wal xaqiqatu li islaahi sarair, xaqiqa na ngir yewenal ruuge la. Ñetti batay bokkuñu. Wa islaahu sarairi bi thalaasati umuur, ma ne ko defar biir gi ñetti mbir lay laaj. Bil ixlaasi wa taqwa wal istiqaama. Maanaa li nga xamante ne mooy cër yi, te mooy li sharia di defar, ñetti mbir la ko moo tax ñu di ko defar ngir mu mën a sellal, ngir mu ragal yàlla, ngir mu jub. Wa islaahul xuluubi bi salaasati umuur bil ixlaasi wa sidqi wa tumaanina, xol bi ci boppam liñ koy sellale mooy fexe ba muy sellal. Bokkale na ko ak bee nga xamante ne mooy islaahu saraair ak dëggu ak dal. Léegi islaahu saraair mi ngi amee bi thalaasati umuur bil muraaqabati wal mushahabati wal mushahadati wal maarifa, mooy fugglanteeg yàlla, yëg yàlla ba mel ni yaa ngi jàlloog moom ak xam yàlla, kooku la ñuy defare ak ruu. Wala nga ne ko islaahu dawahiri bittinaabi nawaahi, maanaa defar cër yi, te mooy defar biti bi li shariha di defar mooy fexe ba cër yi moytu tere wam tisaalil awaamir ak jëfandikal. Wa islaahu damaairi, defar xol bi nag bi taxliyati min arradaaili la wa taxliyati bi anwaahi alfadaaili, te mooy takkal ko, maanaa teqale ko bon bon yi ak takkal ko li nga xamante ne bii mooy xeeti ngëneel yi. Lii moo takkale ñett yooyu mooy wax. Kon shariha aw yoon la woo xam ne dañ ciy jaar ngir jaamu yàlla. Tariqa aw yoon la woo xam ne dañ ciy jaar ngir defar ab xol. Xaqiqa aw yoon la woo xam ne dañ ciy jaar ngir defar ak ruu. Lii mooy tomb yi nga xam ne wax na ko ci bàndam boobu mu solee yëreem yu ñuul yi. Lii tam mooy li nu ko tontu. Maa ngi koy wax ne it bu fekkee àndut ci li ma ko wax, tele bu mu bëgg
site internet bu mu bëgg fu mu bëgg ab jataay man na maa woo ñoo daje fa man naa waaj ba jekk dog maa woo lim wax bu fekkente ne saxal na ko ci sama kanam bu dee daa bëggi talibe ma jébbalu ci moom sama jëmm laa ci teg su balaa it danaa taxaw ci talibe yépp wax ko su dee lim wax itam mooy dëgg bu boobaa ma nangu ne lim wax mooy dëgg ñu ngi koy ñaanal nag subhanahu wa taala yàlla gindi ko di ko ñaanal sunu bopp di ko ñaanal ñépp te it gëm nañu rafet nañ jot ne lii du ci mujj ndax képp koo xam ne sa maam ànd nag Seydou Touba gëm naa ne man ba muy liggéey liggéeyaaleel na la ndax mag ñi luñ daan joxe daanañ ci yéenewaaleel seen njaboot gay mujj juddoo ci ñoom daanañ leen liggéeyaaleel yaakaaruma ne ni maamam deme woon ak Seydou Touba radiyallahu ta'ala anhu maanaam dana mujj ci lii mu nekk fooguma ko maa ngi koy ñaanal sama borom wàññi ko mel ni moom te defal nu sago waaye ubbi sunuy bopp ba lépp lu nu dégg ñu mën koo dellowaat ci alquranul karim ñun nag sunu borom subhanahu wa taala dafa waxoon ne su ngeen xëccoo ci dara delloo leen ko ci yàlla ak yonentam loolu moo tax ma indil ko ci slide yii lu ci nekk itam wax naa ko téere bi nga xamante ne fi laa sukkandiku saa yu ko neexee buy ñëw mën nañoo indaale téere yooyu luñ ko wax génneel ko fanu ko wax bu dee alquran boo koy firee da ngay dellu ci tafsir yi bu dee tasawuf boo koy firee da ngay dellu ci waxi mutasawifuna yi ñi nga xam ne ñoo ci bind leeral ko bu dee yoonu murit tam boo koy leeral da ngay dellu ci mbindum Seydou Touba ba nga dellu ci waxi mag ñi nga xamante ne ñoo ko toppoon bu fekkee nangulut moom doomam yi léegi nag yooyu yépp benn bu ci nekk indil naa ko ci ay cëslaay kon loolu lañ ne woon ñu indi leen ko ci kii doon wax ak yéen ñu koy wax Mouhamadoul Mokhtar Faye di taalibeef Serigne Salifou Mbake radiallahu taala anhu jànge ci daaray xàbbaan xam-xam ci ku ñuy wax Serigne Khadim Touré foofu yi mu wax ne amuñu ndigalul tarbiya fa la ñu tarbiya woo masalikul jinaan ba téere bu ñuy jàng ci téere majlis fa laa ko jànge te kama ko jàngal muy Serigne Khadim Touré fa la mokkale alxuraan fa la jànge loolu lépp yoroo na naa itam njàngaleem xam-xam mi ci daaray jannatul mawa ci xelkom ci ndigalul Serigne Salihou Mbake radiyallahu ta'ala anhu ba ni nga xamante ne noonu la Serigne Salihou yóbboo liggéey bi ci Cheikhul Khadim fii nu toll itam ñu ngi jàngale ci Darul Minan ci Jumaaje ci ndigalul Cheikh Mohamadul Muntaka yàlla na fi yàgg ci wér jox nanu ndigal itam ñuy jàngale ci Jumaa yi Touba ji yooyu yi nag li tax nu indil ko ko mooy wan ko ne ñii mooy dàqal lii ñoom ñoo taxawee lii waxtaan yi ñu ngi ko def ci ndigalul Cheikh Mohamadul Fadil di sëtub Serigne Shuaibou Mbake radiyallahu ta'ala anhu moo nu santoon ngir ñu jàngat ko yee ci talibe yi di ko sant di ko ñaanal mu yàgg ci sunu kanam te yàlla may ko wér ak rakkam Serigne Abdul Ahad Mbake ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk di jàngalekatub alquran ak jàngalekatub xam-xam waaye ak Serigne Djili Mbake moom Serigne Shuaibou koso nekk fii ci Madiana yore fi daaray alquran ñoom ñii ñoo waxoon nu def ci ab jàngat yee ci mboolem talibe yi ñu ci ñaan daje ci ak ngërëmal Serigne Touba te bokk ko ak ñëpp ngeen doon ko ànd kon ak seen mbokkum talibe moom ñu leen di wax di Mouhamadoul Mokhtar Faye gën a siiwe ci Ndiaga Faye wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.